asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp man maa ngi tudd Malick Diop taalibe Yeesu la maanaam Insa Almasi kon tey dafa am benn waxtaan bu ñu bëggoon seddoo ak yéen dañuy bëggoon waxtaan ci mbirum xaalis. xaalis ak jamono ji waaye tamit suñu waxtaan dañ ko bëgg wékk ci kàddu yàlla maanaam li ëpp ci suñu waxtaan ñu ngi koy jukkee ci bindu yonent yi ci téere yu sell yi nga xamante ni mooy bindu yonent yàlla Muusa ak yeneen yonent yi. li may tàmbalee kenn ci taalibe Insa yi dafa bindoon li mu ni ci Yowaana mooy Yowaana 1 mu ni bu leen sopp àddina ak li ci biiram ku sopp àddina mbëggeelu yàlla nekkul ci moom ndaxte lépp lu nekk ci àddina maanaam bëgg-bëgg yaram la ak xemem mu bët ak rëyug àddina te loolu mënta jóge ci yàlla te loolu jógewul ci yàlla. kon loolu moom mooy suñu waxtaan tey ci mbirum xaalis ak gis nañu ni ko àddina bi di wutee waykat yi nit ñu mag ñi borom daraja yi ñëpp ñu ngi wax ci mbirum xaalis waaye tey suñu waxtaan dañ ko bëgg indi jubale ko ci li nga xamante ni moom la ci kàddu gu yàlla wax. kon am na ay ponk yi nga xamante ni bëgg naa ci waxtaanee tuuti ci mbirum xaalis bu ñu noppee ci loolu dinañu xool lan la ci nit ñi xalaat ak lan la ci yàlla wax ci mbirum xaalis. pour ñenn ñi dañu foog ni dañu war a am xaalis bu bëree ngir nekk à la mode ngir nekk ay nit yoo xamante ni nit ñu ràññeeku lañu nit ñu foog ñu am xaalis daal maanaam ngir mën a nekk. te àdduna daf ñuy gëm loolu ni foo ngir ñu nekk foo ñu am xaalis bu bëre te ci bopp ñenn ñi dafa nekk dépendance su ma ko bëggee expliquer mooy maanaam koo xamante ni xëy na dama koy jël misaal sama bopp su fekkee dama bëgg naan attaaye foofu bés bu nekk ma naan attaaye ngir ma mën a nekk te su ma naanul attaaye dafay feeñ ci man te am na nit ñoo xamante ni noonu la xaalis mel ci ñoom foofu bés bu nekk ñu am xaalis ngir mën a nekk suñu amul xaalis boo leen gisee dañuy mel na dof dañuy mel na ànduñu ak seen sago ndaxte amuñu xaalis alal maanaam tekki nekk dara mën na doon xërëm maanaam mën na jël palaasu yàlla. te bu ñu xoolee ci ñaareelu ndigal bi nga xam ne moom la yàlla joxoon yonent yàlla Muusa ñaareelu ndigal bi dafa doon wax ci lii bu leen am jeneen yàlla judul man loolu mu ngi ci tawreetu Muusa bu leen am jeneen yàlla judul man. kon li ma bëgg wax mooy am na lu ñuy toppee bëgg-bëggu alal wër alal bëgg tekki bëgg réussir dina jël suñu alal dina jël place yàlla ci suñu dund. waaw xëy na di nga ni loolu naka la mën a nekk. réussite lu baax la dëgg la lu am solo la. ñan ñooy faral di réussir ñi nga xam ne dañuy yeewu fajar teel ñi nga xamante ni dañu nelaw lu bëree ñi nga xamante ni daal ñu ngi fayet ñu ngi góorgóorlu xañ seen bopp mbir yu bare ngir liggéey ngir am alal. waaw dëgg la loolu ñooy wut alal te ñoom ñoo ñi nga xamante ni dañuy wax ni dañuy réussir waaye dafa am lu ci yàlla wax tamit yàlla bëggul ñu lajj maanaam bëggul ñu nekk ci ay jafe-jafe yàlla bëggul ñu nekk ay walaakaana bëggul ñu nekk ay nit ñu am métit nit ñu am naqar nit yoo xamante ni dëgg-dëgg suñu àdduna neexul yàlla jublu ci loolu. yàlla ci ñu boroom li mu bëgg mooy ñun ñëpp ñu réussir ñu nekk nit ñu bëgg ñu am bëgg loolu la yàlla bëgg. waaye li ma ci wax mooy lépp lu yàlla bëgg yàlla dafa bëgg moom ci boppam mu jiitu yàlla moom place bu njëkk bi ci suñu biir xol. kon li ma bëgg wax mooy misaal bi maanaam yàlla nekkoon na ak ay yonentam dinaa ci jox misaal tuuti. yàlla nekkoon na ak Ibrahima suñu maam yàlla nekkoon na ak Daawuda yàlla nekkoon na itamit ak Suleymaan Yankooba Yusufa ak yeneen yonent yu bëree yonent yëpp ak nitu yàlla yëpp yàlla nekkoon na ak ñoom. te li ma ci wax mooy yàlla barkeeloon na leen yàlla mayoon na leen alal ju bëree waaye dafa am li nga xamante ni benn yonent
bu ñuy wax Samuel mu yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni woon ngir mu tànn Daawuda def ko buuru Israël. te loolu yonent boobu li mu bindoon moo doon lii mooy Daawuda di am ndam sa lépp lu muy def ndax aji sax ji dafa àndoon ak moom. kon li ma ci bëgg wax mooy li am solo li mooy yàlla bëgg na ñëpp réussir, bëgg na ñëpp bëgg na ñëpp am mbég, am li ñu am koom-koom maanaam. waaye si ni mu ko bëggee, anam bi mu ko bëggee mooy bii yonent bi waxoon mu ni Daawuda di am ndam sa lépp la mu daan def. yamul foofu waaye daf si teg ndax aji sax ji mu ngi ak moom. kon Daawuda li mu daan am daf ko daan am ndax aji sax ji mu ngi woon ak moom, ndax mu ngi doon dox ak yàlla. kon Daawuda li jiitu woon si dundam moo doon yàlla, gannaaw loolu alal. te bu ñu xoolaatee yonent yàlla Suleymaan mooy benn buur bi nga xamante ni moom ku mel ne moom mosul am si kaw suuf gannaawam moom. laata muy ñëw mosul am si dundam buur mel ni moom mosul am. yonent yàlla Suleymaan moom bi mu tabaxalee yàlla këru njaamu googu, këru yàlla gi ba noppi, dafa doon ñaan, dajale xeet gi yépp di ñaan. te bi muy ñaan yàlla ni ko ñaan ma loo ma ñaan tey jii dinaa la ko defal. waaye Suleymaan li mu ñaan yàlla mooy yàlla may ko mu am xel ba mën a jiite xeet bi nga xam ne moom la ko yàlla yónni dénk, ba mën a nekk jumtuwaay bu nga xamante ne lépp li muy def dafay jiital yàlla si lépp lu muy def. loolu la Suleymaan ñaan. waaye bi Suleymaan ñaane loolu yàlla dafa bëgg si Suleymaan ni que Suleymaan ndegam ñaanuloo ma am alal ju bëre, ñaanuloo ma noot sa ay noon yëpp, ñaanuloo ma sa ay noon yëpp dee, li nga ma ñaan mooy ma jox la sama xel ba nga mën a jiite def liggéey bi ma la dénk. kon dinaa la may alal. te si loolu la yàlla bëggee may ko alal. kon dañuy gis ni li ma bëgg wax mooy dañuy gis ni alalu yonent yàlla Suleymaan wekkul woon si dafa doon wut alal, waaye yàlla la doon wut. li neex yàlla la doon def, loolu ko amaloon solo. te si biir loolu la yàlla amee mbég ni ko comme que yow ñaanuloo alal, li nga ñaan kon dinaa la may alal ju bëre. te si la ko yàlla barkelee may Suleymaan alal ju bëre. kon suñu mënee méngale loolu tuuti ak li nga xam ne mooy xew si suñu jamono ji tey, nit ñi dañuy wut alal ngir ñoom, waaye wutuñu alal ngir yàlla. te dafa am solo ma ni nit ñu bëree dañuy daw si gannaaw tekki, am alal, am daraja, waaye seen xol sa dëgg-dëgg nekkul si yàlla. yàlla jiituwul si seen biir xol. te bu ko defee noonu, alal dafay nekk ab xërëm si seen biir xol. parce que moom xaalis dafay mujjee jël place yàlla. xaalis dafay jël place yàlla si seen biir xel ak si seen biir xol. fàttaliku leen ñaareelu ndigal bi yàlla joxoon yonent yàlla Musa, mu ni bu leen am jeneen yàlla judul man. ndax xaalis dafay jël place yàlla si sama dund, si sa dund, si seen dund. takk soxna, tabax kër, am oto, nekk kilifa, nekk directeur bu mag, wala nekk borom daraja ju mag, am ay contrat yu mag, am avion jet privé, am oto yu gën a jafe, yu gën a raar, te nit ñëpp di la tàccu, nit ñëpp di jóg soo ñëwee. loolu mooy li nga xamante ni moom mooy tax nit ñu bëre di wut alal. suñuy gis tey jii si àdduna bi, si suufu asamaan si, ay nit ñoo xamante ni taxaw nañu temm ngir tuur deret, rey nit, ndax ay nit, di indi ay dige yi nga xamante ni mënuñu ko def, di def ay compromis. loolu yëpp ngir am xaalis. loolu yëpp ngir xaalis. maanaam dañuy weddi yàlla, lépp li yàlla tere dañ koy def ngir am xaalis. te kon nit ñooñu yàlla nekkatul seen yàlla, waaye xaalis moo nekk seen yàlla. si Marc chapitre 8 verset 36 mu ni lu muy jëriñ nit su moomee àddina si yëpp, su fekkente ni dafay nar a ñàkk ruwam, maanaam dafa nar a dee tàbbi safara. kon nañu bàyyi xel bu baax si loolu. lu muy jëriñ nit nga moom àddina si ak li si biiram, nekk borom daraja, am tur, te amuloo yàlla, maanaam soo deewee sa ruu dina tàbbi safara. kon sa dëgg-dëgg lan moo tax nga yeewu suba teel? lan moo la tax di naajee tëdd? lan moo la jox bëgg-bëggu gudd fan?
lan moo la jox yooyu yépp su fekkente ni du ngir jaamu yàlla su fekkente ni du ngir màggal yàlla moom xaalis def na la jaamukatu xërëm xaalis nekk na sa yàlla waaye li ma bëgg wax li ma bëgg mu des suñu xel ak ci suñu xol mooy lii lañu war a xam ñu xam ni dunduñu nekkuñu ngir suñu bopp waaye ngir yàlla